bismillah barki borom touba ñu ngi xara wat ko luxum di tubaat bu baaxa baax di jéggalu di len magal di tubalat serigne bi sax manam amana ci cadeau yi ñuy yëkëti waye dañoo am luñu metti am luñu tiss waaw metti na nu metti wuñu waaw ci soxna soosu nga xamé ni manam mom lañuy jéma wané manam muy jéma am lu muy tek ci serigne bi mom bu né serigne touba rek lal na cheikh sepp waaw jërul sax ñu naan lim wax ci mam cheikh ibra jërul ñu ci téwaat mais jëm serigne touba jimi mbubo diko sango di def yimi def ak tiaxanam yim nek bëgg dund lo xamé ni tamit amana musuko gis ci yoon bi musuko gis tamit ci l'islam mu bëkko dund bëkko créer fi lolu tamit du fi amé nax tay li serigne touba ligéel manam l'islam kenn mënu ko yaq nax fo dem ci aduna bi bo né serigne touba am lo wax sax ci mouridisme foko mën di wax ci aduna bi xam nañ ko parce que ñu ngi koy geussu parce que ñu ngi xam parce que xam nañ ni religion bu mag la waaw te seen lepp dañ ko tek ci yoon te serigne touba limu am da ko jaayante du la nga xamé ni waaw dañ ko ko may wala dañ ko ko denk wala dañ ko ko al da ko jaayante da jaayante ak suñu borom ba tay li mo am ko kon amana duma ne jigen gu jugge fele wala nangam ak nangam sax man na ñew yaq ko mais ayda diallo mom mënul yaq lolu lin lay wax lenn la nak moy bo deful attention amna lo xamene ni dana dal sa kaw te bu dalé sa kaw dana metti lolu barki mam cheikh ibra te du muju fenn waaw nax yow do ñew xoma dan la ngemb xoma dan la dé xoma dan la cous waye war nga régler tam waye yak ñi la cous ak ñi la ngemb lañuy japp ñu fi len ba ngeen day ngeen baye seen yefi tiaxan yi ngeen nek ñun fowuñu folowuñu magi ponkli jëm na ngay gis ñu nek sa wet nan jere jëf diallo di xanju diallo fal la géré han Serigne Touba mo fi indi jamm tay rek la neex ku nek di cioki yeen da ngay ni may noni Serigne Touba lu ngeen luñu wax parce que fofu lañu am buntu lamb nan fu ne jotuñu légui nak seen jaar gi ñoy may té loolu ab mouride ku ne Serigne Touba nga gëm Serigne Touba moy bop raay bi kenn ku ne ku dugg ci terrain bi bay vagon ba la yobbu Serigne Touba la kon amana Serigne Muntaha moy Serigne Touba Serigne Muntaha moy Serigne Touba tay mo koy ëlëk waaw Serigne Touba ku tok ci khalifa am gi yaay Serigne Touba kon Serigne Muntaha bu démé ba génn di wax lu ndaw wala yow mi nga xamé né ya gëna tuuti sax la la wax ci ñi bon ci ñi yees han yow waro wona sax def li ni Serigne bi diko déplacer 2 minutes parce que Serigne bi amul jot Serigne bi amul jot yenn yi ko xamné ni manam fum tollu mu ngi ci suñu yité ñun talibé yi nak nekkam gëni suñu ndimbal la barki mam cheikh rafal yenen dëkk yi ñu ngi am ay galankor di am ay fièvre lu ne dafa dëkk mais ñun xamuñu jamm ji ñu am ñun jamm ji ak mbékké mi ñu am xamuñu luñu ko may santat Serigne Touba lañ wara def té diko gëreem té bayyi yi fi tiaxan yi ñiko top ñu top Serigne Muntaha mi ni mo gën waaw Serigne ci bari nan fi té ñu ngi dëggal ko xamné way jigen yow may wax ngay wax ay soxna jaaro diko tekkalé ak sa bop soxna jaaro dafa liggéey té lamu liggéey da tok ci kërëm liggéey ko kenn xamul ko dara dafa neub leppam yow nak neubo sa dara ci lepp ngi ci biti waaw yow bun waxé le metti sa bop yow bo mettul sa bop bombu dan nan ko kalaté sa kaw dé soxna su tuti yow lan la way ki